bismillahi arrahmani irrahim ñi ngi woon ci waxtaani Sëriñ Tuuba yu neex yu tee yu sell yi ñi ngi woon ci xaajub ñeenteel bi ci fanweer bi jeexaloon bataaxel yooyu nga xam ni moom la andiwoon mu toll ci fanweer ñu ñëw kon ci waxi sëriñ bi ci wéetal sunu borom muy fanweer bi ak benn waxi sëriñ bi ci wéetal sunu borom wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin sadaqa allahu al-asim Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaaloo mas naa woote bañ daje mu ni ne ñëpp àgg suuf te digloo mu joxañ leen ni leen yéen ñi kenn xamul lu ko fi andi yéen ñi dikk ak ñi ngeen bàyyi ci kër ga ak ñi ngeen romb ci yoon wi yéen a bokk bëgg waaye yéen dañoo dajji seeni jéng sekkali seeni bët moo tax ngeen mën a dikk wér na sekkali mooy gën a setal waxi sëriñ bi ci tuub wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihun sadaqallahu al-asim Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaaloo nee na nit ku nekk ànd naag ñaar am malaaka ak seytaane malaaka mi dara du xitteem lu dul bind ay jëfam seytaane si dara du xitteem lu dul yàq ay jëfam nit ki di nelaw ci seen diggante sunu borom nee na wa inna alaykum la xaafizina kiraman katibin inna shaytana lakum aduwwun fattaxisoo adwa bu dara desutoon ci sa dund lu dul benn fan nga tuub ci tuub gu sell sa dund gépp di diw yiw wér na lool waxe sëriñ bi ci julli inna salata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta sadaqallahu al-asim Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaaloo mas naa wax ay nit jàppal leen ma juróom te bàyyil ma lenn ma tàbbal leen ajjana bi xayri hisaab di ko baamu ay yoon jàppal leen ma julli juróom ñooy kilifa yi mbooleem jaamu yàlla yi te bàyyil ma fen mooy kilifa yi mbooleem mooy yàlla yi daa di andilu ak gaal tijji ko jox leen ku ne am mbubb ni leen mbubb yii menn mu ci ne ci saa yaram laa ko jële danaa leen seereloo ni lu bàyyi ko ci man dara ñimiwu koo jige lu dul malaakam yërmande wér na Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo mas naa wax ñu bàyyi ko Kajoor yéen mbokk yu bàyyi ko Kajoor su ngeen delloo Kajoor julli juróom na ngeen ci góorgóorlu aji nemmiku jëf yi moom lay njëkk a nemmiku suñ ko nemmikoo mu jub luñ nemmikooti mu jub suñ ko nommikoo jubut luñ nemmikooti dootu jub dégg ngeen ko ñu ni ko dégg nañ ko mu nit ñi ci mbedd mi sax dégg nañ ko dee leen wax jàpp nañ ko te jëfe nañ ko Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaaloo mas naa wax ku ñuy wax Muhammadul Amin xam nga ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu may laaj lu ma ci jublu mu ni ko déedéet mu ni ko damay defar lu am néeg ca Tuuba boo xam ni dama bëgg bu noppee mu mel ni ci boobu njaareem bii néeg ak waañ Muhammadul Amin mbaa yéen a ngi góorgóorlu ci julli mu ni ko waaw sëriñ bi ni ko na ngeen ci góorgóorlu bu baax daa am ca jamono yu njëkk ya benn waay boo xam ni ku jotadi woon la moom rek kay dal ci toolam mooy dëbbal boppam àndaaram yor géttu mbaam soxla yépp daje ak julli gi mu ni naa julli ba noppi bam jullee ñëw bëgg a yeewi mbaam yi fekk mbokk yi dàq mbaam yi bañ ñëw ci gétt gi mu jàpp leen yeew mu ni naa ñëw dëbb àndaar ji ñëw fekk ñu dëbb ko mu jaaxle am ku ne ko maa ko jaawale woon ba wal ko ginnaaw bi ma xam ni moom ma ko dama bëgg ngeen góorlu ci julli te xam ni julli attana lu ne te dara attanu ko noddu moomu ngeen di dégg ñaari baat dong nga ko tax a jóg bu njëkk bi ak bu mujj bi allahu akbaru laa ilaha illallahu allahu akbar lum la fekk baal lu ko gën a far dikk na laa ilaha illallahu foo jëm fudul ci man yàlla foofa doo fa jële dara wér na waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi inna akramakum indallahi atqaakum sadaqallahu al-asim Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaarloo nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na juróomi ponki lislaam yi ku ko jàpp te sellal ko juróom ñaari bunti àjjana yépp danañ la ko tijjil waaye buntub juróom ñetteel bi mënuñu koo tijj
nee na bi yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee lii sahaaba yi dañ ni ko laajal ñu sunu boroom buntu booba lu koy tëj, buñ ko mënee def ko, buñ ko mënul def ci luñ man. mu dem del si ni leen sunu boroom nee na man la ko may. ñu ni ko bu la ko sunu boroom mayee yow dong bëgg a tàbbi ci àjjana ja, buñ la gisul ak sunuy bët àjjana lum neex neex day mel ni dootu àjjana fi nun, dimbali ni ndax sunu boroom du jeexal xam-xam nga laajal ñu ko. mu dem del si ni leen inna allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ba laay ba jeex. wér na aaye bi jàll na wax ko ba fam yam muy alfawsul asim bi max naa jox sa lépp sunu boroom la wax ni mooy tàbbal nit àjjana joojee xëy na mooy firdawsi. mas naa am ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu wallahu maxtaara lahu ni ko dama amul ndey am ma baay am ma nijaay, ma bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. sëriñ min ko boo demee nga jël ragal yàlla def ko muy sa baay, jël jaamu yàlla def ko muy sa ndey, jël liggéey def ko muy sa nijaay. su ko defee dañu la mën a wuutu ci ñett yooyu, waaye ñàkk ñett yooyu jërul tooge ko fi. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laaw maxtaar lahu mas naa woote bañ daje mu ni xam ngeen lu ma leen di doyee? ñu ni ko déedéet. mu ni bëgg ngeen jaamu yàlla. moo xam ngeen lu tax ma bëgg ngeen jaamu sunu borom? ñu ni ko déedéet. mu ni jaam bi sunu borom bind baaxal ko ci coobareem nga ànd ak moom ca biir baaxam nga ba àgg ci loo xam ni dala koo digal wala mu tere la ko nga ni naa ko woyofal ndax baaxu diw mii ma àndal, fopp baaxu diw foye nguur ak yàlla gi, yàlla du nangu diw du nangu. wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaaloo mas naa woote bañ daje mu ni alaykum ahla husni wanni, ñëpp def teg. mu ni sunu borom dani wa yaamuroona bil maarufi wa yanhawna anil munkar, daal di koy baamu ñetti yoon ni leen nu ngeen di firee laaye jooju? mu ni ko wa yaamuroona danañ digle bil maarufi wa yanhawna ñuy tere anil munkari walis luñ sib. mu ni dañoo jub masala ma te yegguñ ca. sunu borom dani digal naa leen dikk leen, tere leen tëkku leen, baamu ko daal di ni sant leen yàlla ay yoon. daal di ni lu war ngeen koy sant? ñu ni cell. mu ni jaam war na balaa sant boroomam xam lu tax mu war koo sant. xam ngeen lu tax ma sant loo leen yàlla? ñu ni ko déedéet. mu ni garab gi daa gudd lool ba balaxu jotu ko, yaa ba mënee su koo dagg, te li ñuy wattu lépp nekk ci kaw. yéen nag ngeen agsi ñu rusalal leen ko ba da ngeen di agsi wat, te doom bi kum xeeñ nga mànni, kum dugg sa biir nga daanu àjjana. daa di ni ma leen ko mën a misaale, man mii mënoon na maa feeñ ca réewi Makka wala Madina ngeen may dégg. am ci ñoo xam ni buñ amee hitte duñ am lu leen andi, am ci ñoo xam ni buñ amee lu leen andi duñ am hitte ju leen andi. ma feeñ ci seen biir. wér na. walis buñ ko waxee mooy njëkke, maanaa bàyyi luñ sib. balaxu mooy weñ wala bant bi ñuy àjjee dara. yaa mooy yaatu, daa am ñuy wax yaa, am ñuy wax yaatu. rësal mooy jigeel dara lu sori kaw lool, moo tax mu ni ñu rësalal leen ko. bu soriwul kaw lool wàcce la ñuy wax. ñu ñëw ci ñeen fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaloo mas naa woote ba ñëpp teew mu ni bu leen ma yéem leen yàlla ay yoon. ba ñëpp def tekk mu ni kale say waxal mbindee fi ni leen bu yowmal xiyaamati mi ngeen di dégg accès aji bind ji dana ma laaj benn baat, danaa ko tontu ñett. dani ni ma Ahmadu, ma ni ko labbayka rabbi. mu ni ma na nga def ak sama jaam ña ca sama yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama. danaa ni ko wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa bàyyi ak ñoom. duma layoo fii nag di layoo fa neen. wér na. aji li muy xamle mooy ak wéetal bi ma xanaa kooku kenn la, safaanu boy. labbayka rabbi, wuyu naa la yow sama borom. xëy na lu mel ni wax ji da ko daan wax lu bari, ndax ñëw na ci ay waxtaan yeneen
yu wuute ak bii wallahu taala alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo mas naa dajale njabootam bi mu am njëkk tukki géej gi ak njabootam gi mu am ginnaaw tukki bi ñu ne mu ber leen wax ak ñoom li mu wax njabootu ginnaaw géej gi mooy yéen ñii ma am ginnaaw nattu bi ak ñi may am ak ñi may xalsete am te amaguma leen maa ngi leen di dénk bëgg ak ragal ak jaamu ak yaakaar bu leen ko defal ku dul yàlla ndax adduna mi lu fi ab jaam gën a bëgg loola ka ko koy may buura mu di ko jaamu te buur boo mën a jaamu bu dul yàlla buur booba dana am bis mu lottu ñëw fi sunu borom di ko faj loo te bu ko fajalul du faju. yéen na leen fekk fa yàlla maa ngi leen di dénk ngeen wattuk tooñ bu leen tooñ te ku leen tooñ jéggal leen ko kon buur bi dana leen fayul te du ngeen sonn ndax fayu jaam kat amul solo ku saa borom namul nga loru doo loru dégg ngeen ko ñu ni ko waaw mu rëdd aw rëdd ni def naa loolu muy seen senge nekk leen ci biir te bu leen génn te lu nekk ci ginnaaw rëdd wi di leen kobas lu rëy rëy lu duuf duuf lu rafet rafet bu keroogoyee bu leen ko geestu saytaane rekk la wér na. xal seen mooy bëgg a nangam dara moo xam wax la wala jëf senge mooy aarukaay moo xam néeg la wala leneen kobas mooy wokk kenn lañ. ñu ñëw ci ñeen fukk bi ak ñaar sëriñ Abdullahi Lo mas naa jox aw fas sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo mu ni ko dandu sil fii ma wan la adduna mu jige ko mu rëdd ñetti rëdd ni ko lu mat a def lu mët a def lu ëpp a def. li mat a def mooy li la saa borom digal day maye àjjana di xañe safaan ba. li mët a def mooy po du maye adduna du maye alaxira. li ëpp a def mooy li saa borom tere day maye safaan ba di xañe àjjana. Abdullahi foo jëm fekk fa yàlla loo gis yàllaa ko moom lu am yàllaa ko dogar buur boobu boole naa laag moom fasal yéene juboog moom wér na. su ko defee waxtaan wi am na wum nurool lool ca xaajum ñaareel ba waaye am na ay wuute yu bari moo tax ma andiwaat ko nur na ni wenn waxtaan la wallahu taala alam. ñu ñëw ci ñeen fukki bi ak ñett Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo mas naa wax Sëriñ Isaa Jéene ci biir waxtaan topp xam nga ni atteb sunu borooma mu ni ko waaw mu ni ko mooy xam nga ni atteb seytaane la mu ni ko waaw. sëriñ ne ko ku topp yàlla sunu borom boo dee dana la dugal àjjanam ku mooy sunu borom boo dee dana la lakk ca sawaraam sa. sama taalibe yi am na ci ñoo xam ni duñ mooy yàlla Isaa ana loolu loo ci xam mun ko mën koy xam ma dara Mbàkke. sëriñ bi def tekk lu yàgg dem si del si ni saxaar bu jugee France jëm si ci réew mi lu ne dana ko yor dana yàpp ay waliyu ak saay ak yéefar akum ñollu ak téere alxuraan ak leneen waaye lu ne ci biir bañ takk ko bala ko bàyyi andi ko Ndakaaru am ko yuuxu waxtaan wa yam fa wér na. ñu ñëw ci ñeen fukki bi ak ñeent Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo mas naa tomb lu ñetti tomb ñu tomb ko mu ni nañ ma tombalaat ñett ñu tombalaat ko ñett mu ni nañ ma tombalaat fii ñett ñu tomb fa ñett mu ni nañ man dolli yeneen ñett ñu dolli ca ñett muy ñeenti ñett daa di ni saa boroom dani bëgg na ñett waaye ñett la gën a bëgg. saa boroom nee na bañ na ñett waaye ñett la gën a bañ. bëgg na kuy jaamu yàlla lool waaye ndaw luy jaamu yàlla la gën a bëgg. bëgg na ku tabe lool waaye ku néew la ba noppi tabe la gën a bëgg. bëgg na ku woyof lool waaye aji xam ju woyof la gën a bëgg. saa boroom nee na bañ na kuy moy yàlla lool waaye mag muy moy yàlla la gën a bañ. saa boroom nee na bañ na ku nay lool waaye aji woomal ju nay la gën a bañ. saa boroom nee na bañ na ku diis lool waaye aji xam ju diis la gën a bañ. wér na woomal mooy bari le. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na yàlla nee na ma mbindeef yépp maa leen bind waaye ñaar bindu ma leen jëmm ju ma jaral bëgg lii ma bañoon wala jëmm ju ma jaral bañ lii ma bëggoon. wér na
waxi sëriñ bi ci yéene aw yiw wa innama li kulli imri'in ma nawa hadithun loolu ab hadis la sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na yéene ñëpp jàmm taxul ñu am jàmm waaye yow da nga am jàmm siiw na waxi sëriñ bi ci moytoo waru suma salaamatu min al ghururi la amru rabbi as'abul umuri sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa wax sëriñ Basiir mas na ko wax dama bëgg ngeen wattum njombal mu ni ko mbàkkeli njombal mu ni ko sunu borom bind na jaam bi lii mu ko digal nekk ci ndeyjooram lii mu ko tere nekk ci càmmooyam lii mu koy añale nekk ci njaam aji jomm li ji ni ñokket juguuti añ ba te jaare fañ ko digalul te defa ni lii mu bëgg dana ko am déedéet day jaare fii ñu ko digal rek mbaalim bëgg du ko am daa di def dënn ab diir ni Basiiru saa boroom baa koy liggéeyal jommaluma ko waaye bim may fay naxuma Basiiru jeexal naa leen ci géej gi loo xam ni bu saxee bu seen loxo daggee mu sëq wér na njombal xam naa ci jummi la jóge njaam mooy kanamam jihal mooy jiyal waxinu salum salum la waxtaan woowu wér na waxe sëriñ bi ci tënku ci ndigal la tafalu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi xabooli sha'ni am na luñ doon laaj am ci taalibe yi koo xam ni daa weesu ña doon laaj ñëw ci sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu bëgg ko ko jox mu ni ko loolu ngay bëgg a génne matu ko ndax rombo fuñ ko doon laaje mu ni ko kay ko ki koy laaj ak ka ko koy laaj loo ak ka tax ñu koy laaj kenn du ci jaawale jëf ak moroomam wér na boobu sëriñ Masamba ak sëriñ Isaa Jenn ñoo ko doon laaj di ko dajale mooy sasi 26 yim doon laaj ci jumaa ji waxi sëriñ bi ci yar fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fayal xaami xanaa sëriñ Moustapha Guèye ak sëriñ Assane Guèye ak sëriñ Guèye bi ñuy jébbalu ci sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo da leen laaj fu seen alluwa toll fekk booba ku ci ne bind na ab kaamil sëriñ Moustapha Guèye bind 4 kaamil mu ni leen yéen a ngi mel ni boroomu bàq jigéen a ndox dal nam xel waaye mënee su caa naan da ngeen di ñëw wàqi ji ko da ngeen di dem fëdd Abdourahman mu yar leen ba ngeen yaru ngeen ñëw ma faj seen xaajo ab seex laa moo gën doomi seex laa ndax ab seex laa ak doomi seex laa mi ngi mel ni waajtaayu xaar ak balu nuroo na waaye daraa nga ci diggante ba biñ bindee ay kaamil yet ko sëriñ bi mu ni leen wool leen ma Abdourahman ñu ñëw daaru alimu xabiri woo ko mu ñëw sëriñ bi téye ko fa 2 fan di ko bend ba bis mu tàngalal ko attaaya ni ko dama la ko faye attaaya jooja ma la tàngalaloon fàtte ko suukar ba mu ko yeewi ba muy dem mu ni ko ana gone ma baabu yama fa yabaloon ñun def mu ni ko yar bi sotti na aliway sotti na sëriñ bi ni ko wàcc nañ maa ci des demal te baal ma leen fi wér na lool waxi sëriñ bi ci sabablu ak mucc wabtaxoo ma kataballahu lakum sadaqallahu asim sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarlawoo nee nañ bu njëkkoon daana takk ay téere yu bari ak di ko bindal ay nit ginnaaw bi la ko bàyyi siiw na sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarlawoo nee na yéen sama njaboot maa leen gàddul tiraangay adduna ak faatu tàbbi ajjana waaye nu ngeen di def ba yàgg fi ak nu ngeen di def ba mucc yéen a koy defal seen bopp siiw na am na ñu dul waxaale ba mucc am na ñoo xam ne dul waxaale lool waxi sëriñ bi ci wàllu faju am na ku ñuy wax Mbàkke Kan bim jébbaloo ci sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarlawoo da koo laaj fu alliwaam toll mu wax ko mu ni ko demal yeggale ko te ñëw ma jox la ndigal bam yeggalee ànd ak sëriñ Aliou Touré ñëw ci sëriñ bi biñ nuyoo sëriñ bi ni ko Aliou
fan yee ma déggoon sag jagari lum nuru woon mu ni ko biirub tañi. sëriñ bi ni ko mbaa gaawuñu ko fajtal mu wax lu leerul. sëriñ bi ni ko biirub tañi deesu ko gaaw a fajtal ndax lu ñu war a génne luy génn la, da ngay bàyyi ba mu amub diir nga door koo fajtal. nestuut mu génne kaamil ba jox ko. sëriñ bi tàmbuli di ko yër di ubbi di ub ba mu yàgg mu ub ko ub gu kawe ni ko mbaa jàmm nga am mu ni ko jàmm rek. sëriñ bi ni ko xam nga jàmm mu ni ko déedéet. sëriñ bi ni ko foofi nekk te nekk ci lu neex yàlla yaa ngi ci jàmm ak foo mën a nekk. foofi nekk nekkoo ci lu neex yàlla nekkoo ci jàmm ak foofi mën a nekk. moo dëgg-dëgg jàmm xam nga kañ la ko jàmm bi di ama mu ni ko déedéet. sëriñ bi ni ko bis bu sunu borom dajalee lim bind nit ak jineeg malaaka nga ni ñokkat wuti àjjana te doo deseel sawara lum lay dabe di la ko laaj mu ni ko foofu la jàmm nekk. ni ko xam nga ci luñ ko yaakaare mu ni ko déedéet. mu ni ko nangoo liggéey ak jaamu yàlla. wér na biirub taññi deret juy génn lay doon di jaar ci buntu suuf ngir ay dog-dogi yaram mën naa yàgg lool. am na ca mag ña koo xam ni Sëriñ Tuubaa xaada la wala maxtaar la digaloon na ko muy bañ a naan ndoxum kese am lum ko mën a booleel. am na ca mag ña koo xam ni Sëriñ Tuubaa xaada la wala maxtaar la digaloon na ko muy bañ a naan ndoxum kese ak lum ko mën a booleel. siiw na. su ko defee wàllu fañ nag li may yaakaar mooy loo ci dégg ci waxi sëriñ bi da nga koy xool bu dëppoo ak sa yaram baax na, bu dëppoo wul ak moom nga bàyyi ndax yaram yi bokkuñu. sëriñ bi itam yàlla mayoon na ko ni muy xame saahir ni lay xame lépp ba ku muy digal dara dana xam ni lu dëppoo ak yow la. waxi sëriñ bi ci ñàkk solog adduna wala taxuranakumul xayaatu dunya am na ca ña jamono woon ak sëriñ bi xaada loxo law maxtaar loxo koo xam ni bam tawatee tawati faatu daa yónnee 3 téeméer ci sëriñ bi ni ko fa ma jëm ragal naa ko lool te dawaluma fa dara te yow rek laa fa yaakaar. sëriñ bi wax ndaw la ni ko duma ko gis sakkaa di ko laal delloo ko te boo bemee nga tommal ko 3 tomm. yàlla sunu boroom mii buur la boo xam ni boo ko jaamoo moo la moom, boo ko jaamul moo la moom. adduna mi kër la goo xam ni boo ko wàccee mu wàcc la, boo ko wàccul mu wàcc la. bàmmeel mi kër la goo xam ni boo ko leeralee da nga fa dugg, boo ko lëndamalee da nga fa dugg. siiw na. dawal mooy yóbbulu. li ma yaakaar mooy sëriñ bi ndegam waxtu wu ne day jàngale moo tax mu waxe noonu. fi mu ne mën na koo defal lam yaakaar ci moom lépp waxe noonu ngir ku ko dégg tey dund mën a farlu. wallahu taala alam. jëfiinu sëriñ bi lastu amilu li siwa ma yurdi rabba samawati wa rabbal ardi. jaraafi njàmbur mas naa ñëw njëreem di yalwaan sëriñ Tuubaa xaada loxo law maxtaara loxo. sëriñ bi woo sëriñ Ibra Sarr ni ko xam nga kii mu xool ko ni ko kii day nuru jaraafi njàmbur. sëriñ bi ni ko nuruwu ko day moom yóbbu ko ba sa kër nga teral ko. te fekkoon sëriñ Ibra Sarr bokkoon ci ñim doon génne njàmbur ni leen du ngeen fi samp ak murit. wér na. tubaab yi mas na ñëw njëreem di ñàkk nit ñi ba agsi ci kër sëriñ Tuubaa xaada loxo law maxtaar loxo. waa kër gépp daw ñëw fi moom fekk muy bind mu laaj ñàkkkat yi ñu ni ko dañuy aar tawat juy bëgg a ñëw. sëriñ bi nit ñii ñoom dama bëgg ngeen bàyyi ma ak ñoom. siiw na. ñàkk docteur yi ñoo koy def. sëriñ Tuubaa xaada loxo law maxtaar loxo kum daan jox wirdu bu la fekkee wirdu xaadir wala wirdu tiijaan wala saadaliyu dalay wax mën nga koo jëlaat te mu mel ni mësoo koo jële ci kenn ku dul man. bu fekkee yoroo wenn wirdu mu jox la al wirdul maxuus minallahi. wér na lool. am na gone guñ mës a andi ci sëriñ Tuubaa xaada loxo law maxtaar loxo mu koy ñaanal mu jàpp ci sikki mu sëriñ bi. sëriñ bi wax ni kii day mel na ni bu gisoon kum foxal fo waaye ñun dañoo fowut folu wuñ. siiw na.
waajtaayu sëriñ bi ya bani aadama xusoo zinatakum hinda kulli masjid saddaqallahu alhasim sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu daana sol dara léeg-léeg teg ci aw xaptaan wala jàllaabi wér na waxi sëriñ bi ci wuutu bi mu wuutu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama maddahu xadimahu madhan yafoo wa huwa al xalifatu lahu wa huwa rafiq sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na ni nga xamee ni kenn xàmmeewu koog yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci adduna ci dara yawmal xiyaam kenn duma xàmmeeg moom ci dara ndax bu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama dikkee ci buntu àjjana ba fëgg malaaka mi ni kooku kan la danaa ko man la Muhammad mu tijji mu dugg mu tëj nestuwut ma agsi fëgg mu ni ma kooku kan la ma ni ko man la Muhammad mu tijji ma dugg mu tëj noonu nga xam ni kayoor àjjana mënuma xàmmeeg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci dara kenn duma mën a xàmmeeg moom ci dara siiw na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na xaadimu rasul daraja la joo xam ni sunu boroom da koo liggéey ba mel ni lum masa liggéey moo ko ci gënal mu wekk ko ca buntu xaras ni kii ku ma liggéeyal lii danaa la ko añale bi ma liggéeyalee yàlla bam takkal ma ko ma ni ko dama bëggoon nga jaareleel ma ko ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mu ni ma loo ci jublu ma ni ko dama xam ni loo mayub jaam te jaare woo ko ci sa yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jomboo koo nangu bu ëllëgee saa borom daal di may delloosi ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama may liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba mu gërëm ma ni ma maa tax ñu bind ajjana ak sawara defal nga ma lu ma ab jaam mësta defal danaa la yoolal yoolub jaam danaa la may lu ma mësta may kenn ma ni ko loolu lu mu ni ma may naa la ajjana ma ni ko may nga ma ajjana mu ni ma leew na la ni jàngoroy bañ ma ni ko kon jox naa la ko hadiya mu ni ma jox nga ko ko mata jox te nangul nañ la ko waaye waxtaan nekk na foofu ndax sunu boroom lum dogal wéy na te loolu dogalees na ko waaye ginnaaw def nga ko hadiya dees na la ko dencal bisub jariñu ba sa coobare rek siiw na waxi sëriñ bi ci liggéeyal ko wahab liman xaddamani ihsana malaka naw mastura naw insana sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaloo nee na sunu boroom du mbindeef bay am jikko waaye am nay melo bokk na ci melo yooyee naqaree liggéeyal ak neexa liggéeyal ndax boo jublee ci liggéeyal ko day mel ni nekkoo ci dara du la ni lii laa lay faye du la ni fii laa lay faye du la ni waxtu sàngam laa lay fay melow neexa liggéeyal wi mooy saa su jubloo ci fay la du seet yaa ngi jëf du seet jëfoo du seet yaa ngi fi du seet nekkoo fi day fay rek daa di ni yéen ñii seeni baay ñoo ko doon liggéeyal mu leen di fay bañ fi nekkatul mu leen di fay bu ngeen fi nekkul muy fay seeni doom wér na lool Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa togg laaxub lay duur def ci daqaar ak suukar du mooyu musta tuut jox ko ña fa toogoon ni leen Sayyiduna Jibril dafee ñëw ni ma ku la liggéeyal jariñu ma bëgg a liggéeyal sama bopp wér na lool nettali bi nuroo na ak baneen ca xaaj bu njëkk ba waaye am na ay wuute xëy na muy làmmiñu nettalikat yi wala mu am ñaari yoon wallahu taala alam Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu bi mu nekkee Jolof maam Cheikh Anta mas na ko faa seet si muy def saa su ngoon jotee ñu war aw fas dem seeti tool ba ñuy wax bustaanul aarifin ba benn bis ñuy dem ba yem ci ñetti waxambaane kenn ki nekk ci kaw ak sump di gor ñaar ña nekk fi suuf di felat bi sëriñ bi tolloog ñoom taxaw tuuti daal di dem waaye waxul dara bam delsee daal di woo maam Cheikh Anta ni ko dama bëggoon waxtaan ak yow te liggéeyal ma ni ko benn murid bu xëy liggéeyal ma ngir yàlla ba ngoon jot liggéeyam boobee
peese nañ ko ak liggéeyu borom xam-xam bu liggéeyal yàlla juróom-ñaar fukki at te jéngul liggéeyu murid ba wat ko. bu leen sikk ni liggéeyal ma moo kawe gépp wilaaya gudee fi woote la dale ca sun maam Aadama ba sun jamono liggéeyal ma yemu fee genn jaamu yàlla. te bala ngeen a xam li ma wax yawmal xiyaamati taxaw. wér na waxi sëriñ bi ci xasida yi farra li nasri wali nasmi kullu ma farra ilayhi l awliya wal ulama. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na kuy jàng ahmadu muxniyan na moytoo tifli ci genn wet ndax wet gum tifli ci kaw yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama la tifli siiw na wallahu taala alam. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na bu leen sikk na sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw. danaa gis jëmm joo xam ni mësuma koo teg bët mësuma koo dégg ci sama nopp ma fekk ko ci sama biir mu nekk ca kaw ma ni kii kañ mu tàbbi ci yoon wi baag si fii xaat ñu ni ma xasaayid yee la jiitu ci moom. siiw na am na waaye ju doon jàng xasida am nu muy def baatam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo woo ko ni ko loo ci jublu mu ni ko neexal mu ni ko xorom naa ko suukar naa ko wër na. mas nañuy jàmbat Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo naa ko bu ñuy jàng xasida yi dañuy sonal mu ni buñ demee bay jàng seen bopp nag. wër na xasida ak ashaabul jannati muy ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika lasi kafaytahu malaam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo daana def ku ko tàggu di aji Makka mu jox la ko ni la jàngal ma ko fa bërëbu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. xar baaxi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo Sàmba Lawbe mas nay ñëw ci moom ànd ak am tëgg. sëriñ bi laaj ñu ni ko Sàmba Lawbe mooy ñëw mu ni bu ma soxlaa mën naa agsi waaye tëgg moomu bu mu agsi. bim ñëwee di wax ak sëriñ bi mel ni ku koy wan darajay tubaab bi. sëriñ bi ni ko tubaab boobu ngay wax gisee guñu waaye yow mi ma gis diggante bu gàtt kuy wër miskinum yàlla mum sarax bu la gisee du la mooy. siiw na miskin mooy ko ñàkk. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas nay dugg ci néegu boppam lonku ci xandi yuñ ko daan taatanale ndox nga xam ne Sëriñ Isaa Jenn moo ko defar lu woon mu diri ko lu sori ba mu àggee ba toog mu tàmbalee taw mu laaj loolu lu mu ñu ni ko day dale ndox mu ni malaaka yi ñoo defani dama soxla am ndox. wér na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na gaayi Badar. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na gaayi Badar yi ma dikkaloon bi ma nekkee ci géej gi ngir tiital yéeféri fasin waroon seen tànk ya tol na ni garabi ron. wér na ci guddaay ak rëyaay. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa woo Sëriñ Makka Saar ca gànnaar mu am fa ay fan faatu mu woo naari ni leen dama bëgg ngeen seetal ma xabru boo xam ni ku mosa mooy yàlla suulee su ko fa. ñu dem ab diir ñëw ni ko am na fu ñuy wax Jilfa kuñ fa suul waliyu kaamil la mu ni nañ ko waajal yóbbu ko fa. ñu waajal ko sëriñ bi jullee ko ñu sëf ko ci gileem yi neenan saakub suuf lañ ko gàggantee. ñu ànd ak sëriñ bi waxtu tisbaar mu amub diir delsi nga xam ni sëriñ bi àggul waaye jox na leen ndigal ñoom ñu àgg. ba ñu delsi ñoom fajar jot na bañ koy julli mu laaj leen nuñ def ñu wax ko mu ni leen bi mu jugee dama façon na ànd ak yéen ba ngeen àgg xam ngeen lu tax ma dëpp. ñu ni ko déedéet mu ni dama xam ni bu ma demoon ñooñee ngeen fay fekk danañ génn ngeen jàkkaarloog ñoom te duñ ci am yéene ngeen loru. wér na gàggante mooy diisal genn wet gi.
Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas nay waxtaan am koo xam ni da koo sori lool waaye teewul mu mel ni li muy wax dañ koo tiimale ay noppam mu yéemu naa kii kenn xamul lu mu doon. bi sëriñ bi waxtaanee ba noppi mu agsi sëriñ bi ni ko cëy la ma doon ay yoon sama baaraam bii boo ko tawi woon ba mu àgg ci asamaan si nga dale ko ci penku bi xotti ko ba ci sawu bi du tax nga xam li ma doon cëy la ma doon. siiw na. may Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu mas naa wax ci ab jataay sunu jataay bii ca jataay yàlla sunu borom la bokk waaye bokkul ci jataay saytaane. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu nee na ku dul man ci diggante borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama fa nga summi ko ab liggéey fa nga wàcce ab liggéey man nag ci diggante yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak yàlla fa laa summi ko ab liggéey ba ma summi ko ab liggéey la ma yàlla sunu borom tegtal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama ma tàmbuli di ko liggéeyal la ma ko doon liggéeyal mooy la nga xam ni bëggoon na ko ci moom te kenn mësu ko caa defal ba mujj mu ni ma yaa ma gënal sama bopp. lii màndargaam loolee mooy àgg na ma ak moom ca dagg ko fof ku fa àggoo nag màggatum lawbe mu amul lu dul menn mbaam mu muy def ay ngaxam dana la ko jox tànku. waaye yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama li muy baax kàttan ak nammeel moomu ko sunu borooma ko moom mu daal di may tegtal sunu boroom foofee la ma fa doon liggéey mooy la nga xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bëggoon na ko ci moom te kenn musu ko caa defal ba mujj sama boroom ni ma li ma bind yaa ma ci gën a jige jox naa la alxuraan. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada la maxtaar lahu mas naa tomb ñetti tomb teg loxoom ci tomb bi féete wetu ndeyjoor ni yonente baa ngi nii maa ngi nii daal di rëdd aw rëdd mu jugee ci tomb bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi ni sunu boroom xamle na ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mooy aw yoonam te béral na ko te saxal na ko waaye loolee fanqul mu sàkkal ma aw yoon. daal di rëdd aw rëdd wu jugee ci tomb bu njëkk bi ba ci tomb bom ñetteel bi sama digg ak moom mu xam ma xam waaye ma yëg ni teggi na gën lépp ma daal di jaare ci yonante bi ngën gi mindee sallallahu taala alayhi wa sallama bi ma àggee ci moom xamaluma ko xamoon naa ku ñuy wax buur ak yoon wu jëm ci buur waxuma ko lu ca bokk dama nekk ak moom rek ca na ma war a nekkee moom ci teral ak màggal ba mu ngëpp sama loxo yóbbu ci borom mbindeef yi ni ko mboolem wàlli yi fi doon liggéey seenu pay xam naa ko waaye kii ak payam yow rek yaa ko xam. sunu borom ni ko dellul fa nga nekkoon ca la nga nekkoon bàyyi koog man. sëriñ bi mu waxee lii daa di far tomb yooyee daa di tombaat ñaari tomb yu mag wërale ko aw rëdd daa di ni sunu borom ni ma yaa ngi nii maa ngi nii kaay ñu bokk sama nguur gi. biir bokk gi it danaa la ci may geneen jagle. ana luy loola mooy lu may bëgg a def ci kërug adduna danaa la ko yëgal bu la neexee ma def ko bu la neexee ma ba ko yow nag lépp luy sa coobare soxlawul nga ma ciy wax dara bam la soobee la ma soob. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na rabbul alamina seen na jàmmi al alamina fekk maa ci gën a sopp xayral alamina ci teg ci loxob xayral alamina ni ko may naa la kii daldi ree ni man mawhoob laa moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bi ma ko sunu borom mayee
woo na ma ba ma ñëw mu ni ma yow mi ma gën a sopp ci mboolem mbindeefi te rabbul alamina moo ma ko wax kaay ma fop li ma gënoon a sopp ci ñu ma may la ko ma ne ko lin la may lu ci gën mu ni ma làmmiñu arab ma sant yàlla sant ko ni ko làmmiñu arab daa woote way te ma gis ci sa téere bi wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaxi la ma bëgg nga rafaatale ma way mu ne ma rafaatale naa la ko ma sant yàlla sant ko ni ko mayaale ma ci boo doon way loo way ma way ko mu ni ma mayaale naa la ko ma sant yàlla sant ko waaye ma xam ni way ku ko bindul nit ñi duñ ko xam te ma gis ci téere bi wala taqutuhu bi yaminika ma ni ko mayaale ma mu bind mu ni ma mayaale naa la ko ma ni ko mayaale ma boo doon bind loo bind ma bind ko mu ni ma mayaale naa la ko daa di ree ni xalima gi bu leen sikk ni saahir si laa ŋàbbu waaye yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ŋàbbu ci baatin bi wér na rabbul alamina borom mindeefi jammil alamina mboolem mindeefi xayrul alamina ngën gi mindeefi wa ma allamnaahu shi'ra xamaluma ko way moom yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wala taqutuhu bi yaminika doo bind ci sa loxo ci gàttal ŋàbbu mooy yor wala téye wala jàpp wala ŋëpp ñu ñëw ci juróom ñaar fukk bi ak juróom ñeent Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar loo mas naa wax sëriñ ma ndumbe diw ak diw dañ fee ñëw ma digal leen ku nekk wan ma àdduna mu ni ko Mbàkke nu ñuy def da nga leen yafal te sonaloo leen sëriñ bi ni ko seedeel ni bàyyi naa seexal ku ma tarbiyawul ndax lii ma leen digal ñu wan ma àdduna bu ma la ko waxoon wala ma wax ko Ibrahima Fall du ngeen ma wan àdduna ginnaaw loolu sëriñ bi jàll di ko nettali ba ni ko diw mas naa wax dama laa soxla ma ànd nag moom ba ca àll ba bam leeralee ba noppi ma ni ko lëli lumu mu ni ma xam ma ko ma ni ko demal xool ko mu dem dikk ñëw ni ma nangam la ma ni ko sunu borom defal na ma bu ma sooboon luy nite ginne nekk foofee di ma tarbiyaw am naa loo xam ni duma ko wax doom duma ko wax soxna duma ko waxub taalube bis peñ ci képp laa koy wax bis ba nga xam ni Jibril Mikail Israfil Asrail danañ wër yonente yi ngir bëgg ñu ñaan sunu borom atta jaami te kuñ dem mu wax ngant lu ko tee man lum ragal diggam ak boroomam ba ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñu door a atta jaam yi bis booba sunu borom dana ma yëkkati ba kum masa bind teg ma sa ñaaru bët mu wax leen yéen sama jaam yi ndax mas ngeen a gis ma bind lu mel nii keroog gimiñ gu yàlla xotti borom dana ma teg ñaaru bëtam ni sunu borom mësuma gis nga bind lu mel ni sa jaam bi li ma sunu borom di wax foofa laa koy nettalee nit ak ginneeg malaaka keroog ku teg ci man bët doo ko teg ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wér na Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaaroon lahoo nee na kun gi tax yàllay buur bi mi ngi ci saa ténqali siiw na ténq mooy loxo ñu ñëw ci juróom ñett fukk bi ak benn Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaar lahoo mas naa wax sant leen yàlla ñu sant ko mu ni xam ngeen lu tax ma ni leen sant leen yàlla ñu ni ko déedéet mu ni da ngeen maa am te xamu leen ma li tax ngeen am ma mooy lu ne bu wootee la ca bokk dong ngay wuyu wér na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa bind bam sasin di ci junj li ko ci yàlla may te mooy ak set ci xisaabi adduna ak alaxira ak moomeel gudul deñ mukk ak mandi gu mardul topp ak sant gu àndul ak jàmbat ba tey mas naa bind attaaya di ci junj li ko yàlla may ci attaaya te mooy barke akuk jàppandi ak tawfeex ak demuk yàqu-yàqu yi ak nax-nax yi wér na lool
sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa laaj sëriñ Basiiru doomam sa kër nijaay ko fa faatu nuñ koy def mu ni ko dañ koy sang ko jullee ko ñaanal ko yàlla mu jéggal ko mu ni ko fii ku fi faatu dañ lay tàbbal àjjana. siiw na. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa jox ay nit aw ñam ñu cay jëfandiku am ko wax ni bismillah barkeb sëriñ Tuubaa. sëriñ bi ni ko ñam wu xarsete rees ak jàmm ngi noonu. siiw na. waxi sëriñ bi ci Tuubaa wajal ilahi maskani Tuubaa abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. sëriñ Basiiru mas naa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mu ni ko kooku kan la mu ni ko Muhammadul Bashir mu ni ko foo jóge mu ni ko Tuubaa. sëriñ bi ni ko jóge nga sa kër baay nuroo naag sa kër nijaay gañu naan kokki waaye am na luñ woroo liñ nuroo mooy barab ku fa nekk di jëf lu baax su faatoo ñu fanteeg moom la gën a baax bu dee Tuubaa. bu dee kokkee liñ woroo mooy ku nekk kokki di def leneen bu faatoo ñu fayanteeg moom loola. sa baay nag daray lu bon xamul yoonu këram. wér na. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na sama Tuubaa gi li ma fi njëkk a fàggu mooy lu fi waaye jaamu ñu nangu ko ku ñu fi suul mu texe. wér na. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na waaye dana ma jébbal mbiram fekk ma ci mbir ma yabal ko Tuubaa ngir bëgg a sottal mbir mu ma fekk bu ma sottalee mbir moomee ba jublu ci mbiram am til ndoxum Tuubaa wala suufus Tuubaa jiitu ma ca waajoojee ma fa yabaloon defar mbiram te agguma. siiw na. waxe sëriñ bi ci màggaluk Tuubaa wa man yu'azzim sha'aa'irallahi fa innaha min taqwal xulub sadaqallahu al-azim. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mas naa wax taalibe yi ci bisu màggal lépp loo xam ni bu ma leen gane woon da ngeen ma ko defal saa su bis boobu agsee na ngeen ma ko ci defal. daal di génne juróom benn téeméer ak juróom benn fukk wax ni nañ ci jënd suukar génne waat lu ñu toll wax ni nañ ci jënd warga génne waat lu ñu toll wax ni nañ ci jënd kafe génne waat lu ñu toll wax ni nañ ci jënd ceeb génne waat lu ñu toll wax ni nañ ci jënd ndawal. wér na. mel na ni am na yeneen nettali yoo xam ni ndibub lañ ca wax ci xaalis wuute na ak li nekk fii. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na bis boobu ku koy fonk bu ëllëgee sunu boroom dana la jéggal bàkkaar yi fañ la togge jëf ba fa nga wàcceb liggéey. wér na. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu màggal bégal la ko daan wax. wér na. xëy na njëkk mu koy tuggee màggal lay doon wallahu taala alam. leerale sëriñ bi ci sëriñ akub taalibe. sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa dajale taalibe tarbiya yi booba mi ngi Tuubaa di jàng di leen wër bam am ab diir mu ni leen sant leen yàlla ñu sant yàlla mu def ko ay yoon taxaw joxoñ leen ni leen mbirum sëriñ akub taalibe laa am lu ma leen ci bëgg a xamal. sëriñ bu matub sëriñ ak taalibe buy wéye ndigal bu bis penc baa daal di cay teg luy tegtale ni benn la ñuy doon. loolu di taal lamp yi ci Ndakaaru ana lu nu mu tudd ñu ni ko ab danaamoo mu ni bu benn tàkkee ya ca des nu muy def ñu ni ko yépp ay tàkkandoo mu ni noonu la demee. dama bëgg lii ma leen di digal di ko jëfe bu ngeen ma gisatul doonte nguura leen koy digal topp leen nguur. wér na. Sëriñ Mahmoud Fall nee na mas nañuy jàng fi barab ba am fa fukk ak ñaar ba ma ko séddoo maag ñama àndal ba fab sama ñeent ñëw jox ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu law muxtaar lahu
mu ni ma noo ko amee ma ni ko dañ doon jàng ci kër diw ba am ko fa mu ni ma maanaam yalwaan daal ma ni ko waaw mu fab ko yónnee ca këyit ak sondeel ba mu ñëwee mu teg ko di ko raay ba mu yàgg mu ni ma ndaxam mbirum donga muñ raxul nii la leere wér na. waxe sëriñ bi ci sëriñ Abdul Muhaymin doomam sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na Abdul Muhaymin ku xam aw turam du lakk Abdul Muhaymin siiw na. waxe sëriñ bi ci sëriñ Abdul Jamil doomam sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na Abdul Jamil faatuwul dana fi am téeméeri at daa nekk faneen siiw na. sëriñ Abdul Jamil soxna Xadijatu Faal mooy waajuram sëriñ Abdul Muhaymin soxna Faat Takko Jóob mooy waajuram. xoolal safwatu siyar xatu juróom benn fukk ak ñaar muy 62. waxi sëriñ bi ci sëriñ Cheikh Fatma wax nañu ni sëriñ Fallu ak ñeneen ci waa kër sëriñ Tuubaa xaadar lawo law maxtaara lawo dañ ko daan andi ci sëriñ bi naa ko ñaanal ko mu ni leen bis da ngeen a bëgg seen doom ji gën sama doom yi waaye duma ko nangu siiw na. waxi sëriñ bi ci sëriñ Adama Gueye sëriñ Adama Gueye sëriñ bi xaada lawoo maxtaar lawoo mas nanu ko faj naa sa aajo mu dem Ndar am lum defar Sàmba Lawbe mu weexale ko fa aw fas mu ñëw jox ko sëriñ bi mu ni ko noo ko amee mu wax ko sëriñ bi ni ko bëgguma jooju alal da ngay dem fa sa néegum nday nga wut fa ab téeméer mu ni ko néegum ndayam dañoo amul dara waaye ma baabu gay néegum ndeyam am nañ te ma nga ca daara ja di jàng daa di dem jëli ko mu ñëw joxeel boppam téeméer joxeel ko téeméer wér na. waxe sëriñ bi ci sëriñ Masamba Jóob Saam sëriñ Masamba Saam sëriñ Masamba Jóob Saam bim faatoo ba sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaar lawoo wax maam Ceerno ñu taxawu ko dañ koo fop attanuñ ko ñu wax ko maam Ceerno muy nañ seet ku tudd Abu Bakrin ak Omar ak Usmaan ak Xali ñu fop ko ñu ñëw fop ko attanuñ ko buñ ko waxee mu tëju ab diir génn ni nañ seen ñeenti Muhammad yoo xam ni toppee fu leen te ku ne wattu na alxuraan ñu daldi ñëw fab ko sëriñ Siin moo ko njëkk a jullee sëriñ Isaa jenn jullee ànd ak ña ca ëtt ba maam Ceerno jullee ànd ak ña ca pencu ma sëriñ Moor Xabsa jullee ànd ak ña ca armeeda bañ noppee maam Ceerno wax sëriñ Isaa dikkal yëgali ko kilifa ga bim agsee daa fekk sëriñ bi mu mel ni ku ko doon xaar di tari alxuraan ni ko Isaa Masamba wuyu na boromam mu ni ko waaw mu ni ko jébbal ngeen ko ba noppi mu ni ko waaw mu ni ko num demee mu wax ko nem demee lépp sëriñ bi ni ko Masamba daa bokk ci wàllu yu njëkk ya boobee ñu koy fab daa fekk mu am lum ñaanoon saa borom te mayagu ko bi Muhammad ya agsee la taseeg mu ko koy may waaye bu ko mayutoon du tax ñu attan ko lim doon ñaan sunu borom xam nga lu moo mu ni ko déedéet sëriñ bi xaada la wala maxtaar la ni ko dani sunu borom asamaan yi juróom ñaar la jaww yi juróom benn bu ci ne dama bëgg nga may ma maramu ci téeméeri junneeg ñetti junneeg ñeenti téeméer ba Muhammad ya di agsi la dajeeg mu ko koy may Masamba daa ñëw ci jamono ba bàyyi koo fi mësta tooñ boroomam mësta tooñ moroomam lu ko yàlla digal def na ko lu mu ko tere bàyyi na ko waaye ba nga xamee ni dugal nañ ko ca kër ga ba dox ñetti tànk ba aji yeete ji yee ko jaamu yàllam ga la muy bari bari laajuñu ko ca dara na nga def ak Ahmadu lañ ko laaj mu ni juboog moom ñu daal di fay tàmbalee atte wér na. Sëriñ Tuubaa xaada la wala maxtaar la nee na Masamba rusuma koo gërëm ci mbooloo mi ndax lim ma defal ci kanamu mbooloo mi la ma ko defale siiw na. yal nan sax di defal Sëriñ Tuubaa lu sedd xolam ci saahir ak baatin
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. téere bi ak téere yi ñëw ak ya ko jiitu yépp sëriñ alhaaji xaadimul xadim def ko yal na doon luy gërëm loo sëriñ Tuuba yal na ko sëriñ Tuuba nangu te gërëm ko defalaale ko ci mbooleem ñi ci sonn ci anam gun ko mën a sonne te sëriñ bi rekk tax. ñi ngi sant mbokk jullit yépp ci ni leen ko baaxoo waxe di leen ñaanal yal nañu sëriñ Tuuba dimbalil boppam. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. foofu la xaajum ñeenteel bi yam. amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn genn jublu pour Sëriñ Tuuba